daal di koy waxtaane ma am ay kàddu yu ma tënk maanaam ay kàddu big maa ngi ziyaare ma am ay kàddu yoo xam ne dama koy tënk maanaam ay kàddu yu may sànni waaw ay kàddu yu may sànni pour ngeen dégg ko ngeen dégg kàddu yi ngeen bàyyi ci xel. Mamzo maa ngi siyaare waay naka dëkk bi mbaa yaa ngi am jàmm bu baax naka dëkk bi waaw yéen a ngi am taw feex di am jàmm bu wér a wér am naa contentement léegi nag gars yi li fi xew sax duñ ci ñëwaat parce que détails yi jotoon ngeen koo dégg ci vidéo bu njëkk ba waaw moom Ousmane Bongo mi démb ba may nelaw daf ma woo téléphone ne ma pour ma ñëw ci live bi xam nga sama live nag gars yi TFM la bu fekkee da nga bëgg a ñëw présenter sa bopp bëgg a ñëw wane sa doléance bëgg a ñëw mbébét sa liggéey loolu da ngay fay waaw parce que TFM du gratuit fii du gratuit de da ngeen a yaakaar ni Adama day taay live am bi 10 000 personnes seetaan 15 000 muy teg artiste si ngay wax nii rek di dem naan bongo yi maa ko téye maa téye réew meeg déedéet da ngay fay dafa am xaalis koot son waaw démb nag Ousmane Bongo daf ma woo wax ma problème boobu ne dafa bëgg a ñëw yéeg setal deram waxtaanaale daal di defaale li nga xam ne moom mooy promotion ak album ñu waxante 300 000 mu ne demee bu yeewoo dina ma dugalal 300 000 wax na nag ba tudd ay Laama Njaay man moom du ma dem di wax ay Laama Njaay dara fayuma nag pour may xas Laama Njaay yow keneen man loolu kenn ñëw ma ko def kenn du ma fay naan ma xasal ma diw mais Laama Njaay lu ma def Laama Njaay lu ci yonam ci man ba may dugg naan Laama Njaay nangam dama ne ko dama lay invité nga def sa émission wax li ngay wax pare fay ma sama xaalis maanaam loolu lañu jiyee fayuma ne ma demal maanaam dangaa war a wax ci kii par force ba ma ko waxee dama ne ko du ma ko def man du ma def loolu kenn du ma jox naan ma waxal ci diw may wax déedéet daf ne ma day ñëw ci live bi wax présenté album setal deram waxaale ak sénégalais yi ma ne ko ñëwal Ousmane Bongo mais 300 000 la mais Ousmane ba mu demee ba nga xam ne nii amul lu mu lekk warta dugg ci loolu ndax man ku ma yoral di nga ma fay man maa mag 300 000 mais man ku yor sama xaalis di nga ko fay bu fekkee yoroo bongo man bu ndaw nga wala amoo yenn succès yi wala yenn xaalis yi bu ci dugg loolu baaxul ba ma jokkoo ak yaayam ba ma jokkeewee ak yaayam xamal ne ma dina jël responsabilité am ligganti lépp mu nekk yaay ju baax nag yaay ju yiw ndax nee na ma Ousmane Bongo dafa amul kilifa ndax Ousmane warul woon na mu ko tere man mii di yaayam ne ko bul dem ci émission Bisu Ngoné mu dem ca émission ba Bisu Ngoné émission bi mu def ak Bongo Mani yaayu Ousmane Bongo di asta da koo tere ne ko bul dem mu dem label bi mu bokk di Subatel jékki ne ko président label bi di jékki ne ko bul dem ci émission bi mu dëgër bopp dem Ousmane dem ci émission bi nag daa di réer xamul la muy taasu laa maa ngay way teg ko ci taa di way Biisu Jagana mu naan nan wax ci mbëggeel dama ne Laama Njaay ñëwal ci mbëggeel booba réer na parce que jaxasoo na léegi nag yaayam moom nee na Ousmane dañu koo xabtal naa ko dimbali rek ma jéggal ko baal ko ndax wérul li ko dal dañu koo xabtal dañ ko koo def suba da koy yóbbu ci sëriñ incha allahu rabbi yaay ji mooy wax may dégg
te man damaa yërëm yaay ji ndax jooy na ba sonn ci appel bi pour ñu laa mais mënoo maa tooñ yoreel ma sama xaalis ba pare di ma saaga. moo ñëw sama plateforme wax dafa war a fay parce que gars yi publicité du gratuit, jaay album du gratuit, wax sa doléance ci TFM du gratuit, te télé yi sax dañuy fayee ko kon c'est normal ma ne ko fay ma sama xaalis du dëgg du gratuit, man samay plateforme la am du gratuit. léegi nag léegi label bi mu bokk ne ko bul dem ci biisu Ngoné mu dem, yaayam ji ko jur ne ko bul dem ci biisu Ngoné mu dem. Ousmane dëgër bopp léegi nag yaayam nee na comme que dañ koo xabtal te tëyu ko te warul woon a ñëw ci yow ba pare tooñ la di la saaga jéggal ko. waaye nag ki tax ma yokk bàyyi kaa bi sama xarit sama doomu ndey Mia la puissance. déglu leen ma wax leen ki tax ma bàyyi kaa bi ndax Ousmane fi ma jëme woon ak moom ndox amu fa di. Ousmane kenn mënu woo ñu mun a àtte te li ma yor ci Ousmane ak li ma waroon a teg ci Ousmane bu ma ko tegoon Ousmane Bongo Sénégal xeeb ko te ci Lama Ndiaye lay njëkke. Lama Ndiaye moomu nag moo gore ba dee envoyé ma message ñaan ma moom Lama Ndiaye dinaa leen tegal audio moom moo ma ñaan man ci sama jëmm ma bàyyi lépp jéggal Ousmane. beneen bi ci tegu mooy Mia la puissance sama xarit bu baax bi. Mia la puissance sama xarit bu baax bi nekk ba Paris di daan doole di liggéey di teral garmi yi nit ku baax di Mia sama xarit sama doomu ndey nit ku am valeur ca Paris mauritanien bu mag bi woo ma ne ma bàyyi lépp tegal kaa bi ci sa loxo te Mia lu ma ñaan dama koy maye ndax sama xarit la wàccel arme yi na wàcc. Lama Ndiaye wax léegi nag dama leen tegal vocalu Lama Ndiaye ngeen dégg ko. yaayu Ousmane Bongo nag ku baax la encouragé wu ko ci dara. nit ku baax la ku am valeur la ku am jom la nangoo liggéey. Ousmane moo dugg ci ay détails dugg ci ay affaire mais yaayam du détail duggul ci ay détails ku baax la dama yërëm yaay ji sax yaay ji da doon jooy ci téléphone bi di jooy barki Serigne Babacar Si yaayam da doon jooy billahi mais yaayam ku baax la ku am jom la ku nangoo liggéey la ku bëgg njaboot la nag bëgg njaboota ko sonal muy yaayu Ousmane Bongo. léegi nag dañuy ñëw ci vocalu Lama Ndiaye bi ngeen déglu ko bu baax moom Lama Ndiaye li mu wax. Lama nag dafa gore te dafa baax Lama Ndiaye moo tax puissance am ci Sénégalais yi dina gën a yokk parce que degré bi day yokk déglu leen Lama Ndiaye vocal bi mu ma yónnee. salaamaaleykum Adamo maa ngi siyaar baax a baax yaa ngi si jàmm déwénati baal leen ak anu yàlla baal ci weeru tedd bi ñun ñëpp ci barke yonent bi waaw gis naa vidéo bi mais su ma sañoon nga Ousmane ci lii nga baal ko rek te yàlla tax weeru tedd bi nga xam ne sa jëmm yaay dama la kaa ñaan rek man Lama Ndiaye maa la koy ñaan bu baax a baax a baax dëgg nga baal ko nga sa jëmm bi te yàlla rek a tax wàññiwu la dara ndax am nga ko ci barke yonent bi rek waaw nga dimbali ko rek ngir yàlla nga baal ko àdduna amul benn solo te loo gis rek ci nettali rek lay mujj ma la kaa ñaan rek te yàlla rek a tax nga baal. Lama Ndiaye ngi nii moo wax ak man kaddu yi ma ne ko amul benn problème dinaa bàyyi mu sedd supprimer vidéo yi ak Mia la puissance sama xarit bi billahi lii moo tax ma bàyyi ak yaayam ji nga xam ne day jooy sànq ba tey di ma woo muy yaayu Ousmane Bongo di jooy ne dafa am gàcce naa ko dimbali ndax instant bi mënu sax lekk parce que Ousmane da koo dépassé moom yaay ji billahi nekk jigéen ju baax gu bëgg njaboot. lii tax ma bàyyi mais dama leen koy répété waatal man Adamo képp koo xamante si nii séq nañ colère wala teraanga rek bu ñaawee yaa ko ñaawal ndax Ousmane ba ma woowee ne ma damay ñëw sa plateforme ñu waxante prix mu ne ma 300 000 boobu daf maa waroon a jox sama xaalis bu yeewoo bañ ma cee saaga ndey wala di ma dawloo kenn duñu dégg parce que man
li may def defuma ko gratuite man du ma yor sama TFM nit ki di ñëw di chanteur bu demee di taasu ñu koy fay mu ñëw sama plateforme di jaay ay produits di waxaale soxlaam te du ma fay munta nekk sama plateforme ku fi yéeg di nga ma fay sama xaalis ku ko mënul bu yéeg maa moom sama plateforme damay liggéey yow boo dee dem di taasu dan lay fayeeku nga fay soo dee dem di way dan lay fay gise fermé ngay def sama plateforme yenn laa gis xaajal ci sénégalais yi ñoo xam ne nii samay xarit lan séqu maag ñoom fay ak joxe Viviane Chidid Mia Guissé Papa Thione Sidi Diop sama waaji Pape Diouf Youssou ma jigéen Ndour koosor googu yépp samay xarit lan lu ma leen di defal dama leen koy defal te yàlla tax ndax samay nit lañu rawatina Wally ak Viviane ak Mia comprendre ngeen mais mbojo yii di doog a jóg ñu bees yii di doog a jóg ak yooyu di calli ku ci ñëw sama plateforme Adama dangaa génnee 800 000 francs wala 1 million teg ko ci taabal ji soo gisee Ousmane Bongo ma ne ko 300 000 sax li muy sama benn xarit boo xamante nii ci label bi la nekk moo tax mais man 500 000 laay defe vidéo publicité live 800 000 la ak 1 million dama bëgg ngeen di jël prix Adama yi ngeen bind ko ba bu bonee bu problème amee du jub live 800 000 la 1 million vidéo simple 300 000 gën kaa tuuti bu fekkee day am ay yeneen yoo ciy dolli ci publicité bi 500 000 lii mooy samay prix bu fekkee yoroo bul ma engagé bu fekkee yor nga ñëw léegi nag ba nga xamee ne yow Ousmane Bongo yoroo say nelaw doyul amoo loo faye bul dugg ci man Fallou Seck Torino yaa ngi ko yoreel xaalisam lépp ko ay yéreem fayoo ko mu yónnee ma ay vocal di jooy ne yow lay wër ci dëkk bi ma ne ko bàyyi mu sedd Fallou Seck Torino rek mi ngi nii am na lu ko metti audio yaa ngi nii mënoon naa koo teg Sénégal gi yépp di dégg li nga yoreel Fallou Seck nijaayu Wally Seck ji bàyyi Wally Seck sax laay wax ndax bàyyi la ci moom audio yaa ngi nii mi ngi may kalaameeg yow boobu ba tey ma bàyyi mu sedd Ousmane bàyyil ni nga nekk wàññil man nag dinaa bàyyi mu sedd tey ndax Mia la puissance sama xarit ba ca Paris am jom lool nangoo liggéey ak Lama Njaay mi ma vocal ak yaayam man lépp lu ma koy baal yokku na yaayam sénégalais yi damaa wax ak yaayam barki Serigne Babacar Si enregistré wuma yaayam jëluma ko vidéo yaay Ousmane Bongo tey ku ko jotoon téléphone yërëm ko billahi wallahi wa taala yi jigéen ju baax la yaayam ku baax la Ousmane nag ñu koy dimbali di ko ñaanal comme que yaayam nee na dañ koo xabtal ma ne duma ko topp xam ngeen ne Ousmane defa ma ne leen Ousmane xam ngeen nu mu def live VIP mu ngi noonu VIP de Bongo Man waaw Ousseyn Mbaye maa ngi woon ci live bi nii sax mais damaa bàyyi lépp dama doon wax nag ñi tax ma bàyyi yow mii ci nga bokk Lama Njaay ci la bokk ak Mia la puissance sama jigéen bu baax bi dëgg la ndax dox nga ci ay kaddu ndax woo nga yaayam waxtaan ak moom dëgg la waaw moo tax ma doon leeral ñi tax ma bàyyi mu sedd bàyyi nga lépp dindi nga vidéo bi waaw dindi naa vidéo bi yàgg na Adama da ngay live maa ngi live direct ñëpp a ngi seetaan
waaw mais dimbali ma ngir yàlla rek man maa la ko ñaan ak kóllëre gi ñu yàlla boole. dëgg la. yow boole naa la ak nit ñoo xamante ne ay millions lañ la jox. te da ngaa pare jox ma ci sama waa. waaw dëgg la de. ngay nit ku baax. waaw. di nit koo xamante ni xëy na nit ñi la xamul rek mais yow seeka da ngay bëgg lu nit wax ak yow rek jëfee ko. waaw kay mais doo ma yoreel ba pare di ma saaga ay ndey. waaw yow sa xam nga ban genre nga. waaw. da ngay bëgg lu nit def rek. très bien yaa ma xam nag noonu laay joxe. man damay wax. waaw man damay waxtaan ak yow ci suuf. damay waxtaan ak yow. loo ma mos a wax def nga ko. xam nga boole nga maag ñu bëri ñoo xam ne publicité laa leen defal Ousmane ci gën a tuuti te ay millions yu weex tàll lan ma jox te woowoo ma ne ma jox ma sama wàll ci li ma la wutal. du ma ko def yaay sama waay yow ñoo far. waaw na la yàlla defal jàmm Ousseyn Mbaye dinaa bàyyi lépp mu sedd. incha allah bu neexee jërëjëf Ousseyn Mbaye mii boole na maag ñaari nit ma defal leen publicité ku nekk ci ñoom 3 millions nga ma fay waxuma la 300 000 de 3 millions maanaam 6 millions te Ousseyn Mbaye woowu ma de man maa yëkkati xaalis di ko jox naan ko jàppal ci lii mais woowu ma naan ma jox ma sama wàll. du dëgg waaw léegi nag Ousmane bu ëllëgee bu fekkee yoroo xaalis bul dugg ci laay fu Adamo bu fekkente ne mënoo fay li nga jëflante ak Adamo bu ko engagé ndax Adamo dafa cher Adamo ay plateforme am danoo cher Adamo nee naa la boo bëggee live yéeg yaa ngi dégg ci kaw live bi présenter say produit moo xam da ngay jaay moo xam da ngay way 1 million la gën kaa tuuti 800 000. simple salaamaaleykum diw di jaay lii jënd leen ci fële la nekke mu gaaw noonu vite fait bi 300 000 la bu fekkee da nga bëgg ma am yu ma ci dolli nag dana laal 700 000 ba 500 jëm kaw baa leer na léegi nag mu leer noonu ci ñëpp ku yorul bul ma engagé bu ma jege man damay liggéey jaaxaanuma na ñëpp am jàmm nag Lama Njaay tax na ma bàyyi ak yaayam ak Mia la puissance sama xarit bi léegi nag fi may ñëwaat mooy fi may daanele mooy diggante Balla Gaye ak Siteu diggante Balla Gaye ak Siteu lay daanele Balla yow ku ma bett nga Balla yow ko ma rusloo nga lii moo tax Modou Lo am dëgg sa kaw lii moo tax Modou Lo nit ñi jox ko bopp lii moo tax Modou Lo doon responsable nit ku am importance ku jara respecté ci réew mi mooy Modou Lo yow mag mu tol na yow Balla am ay njaboot Balla am ay doom Balla am ay njaboot am ay doom Balla Gaye nga am ay njaboot am ay doom Balla Gaye am ay njaboot am ay doom Balla dugg laay fu Fadam dugg laay fu Boor Giwël Balla ngay waxtaan ak Siteu di sa morom mu doom nga xam ne boo baaxoon tawloo Siteu naan ko da ngay wal mu naan la da ngay katt ci xale yeeg da ngay màcc da ngay nuuru buj di màcc ay lëf ci live ngeen da ngeen di jaay làmb noonu la ni jaayee làmb Balla nii la ni jaayee làmb làmb mën nga koo jaay def na Sarko day jaay làmb te du wax ju ñaaw làmb go la xoolal lu la Aziz Ndiaye mën a fay bàyyi Ala Ndiaye man la koo jox di ay millions wala ay milliards Balla da ngay dee bàyyi ko fi ay milliards kenn du ko yóbbati sa valeur ak sa dignité ak sa image moo ëpp xaalis valeur foofu lu la Aziz Ndiaye mën a fay nag laa wax Baye Ndiaye man la koo jox ak milliards yi nu mu mën a toll Balla Gaye sa image moo ko ëpp solo sa dignité moo ko ëpp solo sa valeur yow en tant que doomu aadama ak sa njaboot moo ko ëpp njariñ ndax xaalis bi doo dee ba yóbbaale ko Balla doo dee ba yàlla ne la jëlal xaalisu làmb ji li ngeen di def du diine du tariixa ku ci dee safara nga jëm parce que làmb daganul di dóorante ay coup ñuy dëgg sa ndey ay coup ngeen koy joxante pour ñu lay fay boo ci dee safara nga jëm du diine du islam kenn santaanewu ko
Balla mag mu tol na yow Balla Gaye am jabar Balla Gaye am ay doom man mii ma bëggoon na lool dina tiitaroo Siteu nekk sama xarit Siteu man sama xarit la man maa yar Siteu maguma de Siteu maa ko yar Siteu maguma maa yar Siteu sama xarit la Siteu maa ko yar mais moom Siteu moo gënoon a ëpp cër ci man parce que en tant que rakk moom Siteu man daf ma daan yónni may dem man dama daan dem di jënd ay mburu fëgadaga di ko indil Siteu ñoo bokk benn koñ jàmm gën tablo xaadim suñ kër ngi nii Siteu ngi dëkk fii combat bu mës a am dem naa Max Mbargane xam na li may wax Seck xaritam bi dëkk Amérique xam na li may wax moom Siteu xam na li may wax man Adama man ak Siteu fréquenté nan ba tey man ma dox ay service ba tey pour Siteu ku dëkk jàmm gën xam nga ma ak moom man duma fen ci live laay wax en direct yow nag nga nekk sama mbër Balla ma respecté la lool nga nekk sama mbër ma respecté la nekk sama xarit mais tey dangaa daanu Balla mag mu tol na yow am njaboot am ay doom Balla sa dignité ak sa valeur war na laa mën a jaral yow Balla Gaye nga toog ci live naan Siteu da ngay ëf Siteu naan la da ngay katt ci xale yi di nooru buj di macc ci lëfi ci mag mu tol na yow ngeen yàq askanu làmb salteel ko topp sa faadam bi nga xam ne amul liggéey amul xëy amul gont day wër rek di mar bun géwal boobu nga xam ne wax na ba ñaari tuñi du laalante bakkan bi bu nooyoo ñu ne dañoo dagg béyee màkk noonu waaj a dem màkk ku ngeen di siyaare du yonent bi de yéen da ngeen di jàkkaarloog yonent bi kaaba gi yonent bi génn na leen yéen ñaar ñi bëgguma leen tourné leen ngeen delluwaat Sénégal ndax man ku saytaane du ma siyaare yonent bi mosuñu ko génn mu pël ci kaaba di wax ak nit mais première fois bu yonent bi génnee ci kaaba gi jàkkaarloog nit di wax faadam lay doon ak burgéwal ndax yonent bi bëggu leen màkk bu yow boo ngeen fomm Balla nga mën a dugg ci live yu tol noonu Balla Siteu di sa moroomu doom di sa rak Siteu nag dafa réew lool mais ku ko tooñul du la tooñ yaa tooñ Siteu parce que yow yaa ne ko da ngay ëf moom tamit mu manque de respect ne la da ngay macc ci xale yi di mar data te nga am jabar yor ay doom Balla lu la Aziz Ndiaye mën a fay pour nga dugg ci laayi fu faadam bi ak burgéwal di wax ma cante dataak volé yàq nga ko lu la Baye Ndiaye mën a fay wàccee nga sa crédibilité Balla sa crédibilité wàcc na sa dignité amatoo ko importance amatoo ko wàccee nga sa valeur tuutal nga sa bopp xaalis jëru ko jaay làmb jëru ko kenn du jaayee di làmb Balla faralu ma Modou Lo de yow yaay sama mbër yàgg naa kaa wax mais Modou Lo moo diñ te am valeur te am dignité lii tax Modou Lo du ma sa neex ñu bëri parce que dafa am fulla am classe ñaari baat lay wax bàyyi leen ak fetal yi ngeen di ratatati Modou Lo waxam gi yëpp du weesu waddu xaawa lay li tegu ci saar bi yëpp yéen a koy tari moo doo am valeur kay moo doo am dignité waay maye leen ma Modou Lo ay kër waay maa ngi doog a xam di tax Sénégal bëgg Modou Lo parce que du dugg ci ay détails kenn du ko dépassé maye leen ma Modou Lo ay kër Balla da nga wàccee sa dignité barke alxuraanul karimi Modou Lo ku ko woowoon ne ko kay dugg ci laay fu faadam nga jàkkaarloo ak Siteu du ko def moom kay liñ ko fay lay respecté contrat yi kër ga
bu dee signature mi ngi ci contrat bi mu respecté ko dem ci dignité nag lay defee signature contrat bi waxee ci dignité waxee ci fulla pare ci waxam du pare léppam ci biir géew bi la. Modou Lo du def loolu man xam naa Modou Lo du accepté dugg ci laay fu Fadam ak Bour Gueweul di waxanteeg Siteu lu ñaaw du ko def dignité mayu ko ak valeur am day wàccee boppam Modou Lo deful de. Balla mag mu toll na yow géejawaay gépp nga boot leen géejawaay sonn ci yow Balla lu waay mën a wax géejawaay waa géejawaay dugg défendre la donte bu fekkee Modou Lo moo ëpp ay fans géejawaay dañuy sonn ne fii Balla moo fi nekk juutal na Modou Lo daan na Modou Lo wax ji bëri ñëpp faral la Balla nga dem tuutal image su géejawaay wàccee géejawaay ba mu wàcc doon zéro tuutal say supporter jiitu ko ci man su tuutal ñi la bëgg Balla tuutal sa askan Balla war ngaa mën a dugg laayi fu Fadam war a mën a dugg laayi fu Bour Gueweul di waxanteeg Siteu ne da ngay ëf mu naan la da ngay màcc lëf da ngay muuc ci xale yi say vidéo dinañ génn nit ñaa ngi koy commencé xam buñ leen waxee ngeen naan da ngeen di jaay lamb ji ngeen di jaay waaw signature la da ngaa juum ban jaay lamb Ada Fass day jaay lamb du def noonu Zarko day jaay lamb di def noonu da nga wax waxu salte wax yu bon da ngeen a yàq imaasu lamb ngeen salteel da ngeen a ñaawal lamb koy mbër tey rus nga seen kàddu yi ngeen doon waxante yéen ñaar dafa ñaaw ci doomu aadama kenn waru koo dégg rawatina seeni doom ak seeni jabar looloo tax ma rus dama rus tey dama am gàcce billahi ba ma déggee vidéo yi seetaan ko dama rus pourtant bu se Ketchup dama ko woo téléphone mu ne ma d'accordul ak Balla ndax da koo mere mu ne ma woowal Balla téléphone ndax sa xarit la yéen ñaar xamante ngeen am nga sañ-sañ ci moom ma ne ko duma ko woo live laa koy def en direct li ma koy wax Sénégal di ko dégg billahi bu ma njëkk a wax ma woo Balla téléphone ma ne ko duma ko def duma woo Balla live laa koy def mu xam ne juum na te li mu def wuru ko def comme que ci live ngeen doon marante ay data ak di wax waxu ëf ci live laa leen di teg tamit wax leen seen bopp Siteu du ma ko wax dara de parce que Siteu lu mu réew xamadi bu Balla dépassé wul woon ne ko da ngay ëf Siteu du egg ci Balla fu muy màccee ay data ak di iri ay xale dëgg rek la yàlla bëgg Siteu lu mu réew bu Balla mii bu mérité woon ay parolam Siteu du ko dépassé nit yaay amal sa bopp fulla ak fayda ba xale bu la xoolee sax du la ñeme waxuma la ak mu lay dépassé man loolu noonu la mel day aj gàddi gi sëgg bandi la mentalité bu waxee bala moo waxaat at bi del si yéen da ngeen di tararay rek conférence de presse da ngeen di wax daayira da ngeen di wax gàmm da ngeen di wax korité da ngeen di wax tabaski da ngeen di wax tamxarit da ngeen di wax man loolu bu waxee tabaski bala moo ñëwaat tabaski bi dafa ñëwaat nit ki da ngay am fulla nga am dignité sa bopp Balla rusloo nga képp ko dëkk Géejawaay te moom ay seetaan ci live bi rusloo nga ko képp kuy sa supporter am na kersa képp koo xam ne dalaa bëgg daal na défendre tey xolam neexul parce que kaddu yi dafa ñaaw li la doon wax ñaaw li nga doon wax ñaaw wax nga ba ne Siteu da ngay dóol parce que Siteu da lay waye di loo xale bu ndaw di waye di loo ay mag Siteu dafa réew xale la yow dalay waye di loo magum jëmm nga yaa ko jiitu ci làmb Double Less di sa baay way wu rëy wi la Lama Njaay wayeen yépp yàq nga ko tey indi nga ko ci lu bon Siteu dalay këfti di la waye di loo parce que xam na ne sa bopp bi wayul
ndox nekku ci nit da lay wax rek nga mer saaga ndey wala nga génnee ay bal loolu la xam ci yow nag moo tax mu lay def loo kayit loo nga naan yow dool non Balla daanu nga bon Balla da nga daanu Balla da nga daanu am naa gàcce nag sama xol neexul fii laa yemale live bi ba ci kanam 1h du matin heure Sénégal di astafurlah minuit Sénégal 1h du matin Europe xaaraan leen ma ci live bi 1h du matin Europe minuit Sénégal